jëflante bu baax bi dox ci diggante Abdoulaye Ndiaye ngalgou ak Demba Diop si borom Sabador bi bagage si Abdoulaye Ndiaye ngalgou doxoon Demba Diop si muy ñaari corbillard ak yàlla ambulance Demba Diop si jël na benn corbillard ba jébbal ko communauté mouride bu waa kër Cheikh Awa Balla waa kër Serigne Touba mu jël beneen corbillard ba jox ko li nga xam mooy waa Serigne Babacar Sy Abdoul Aziz tabarkalla pour waa kër Seydi Hadj Malick waaye jël benn ambulance ba jébbal ko hôpital Baye Massamba Sall jël beneen ambulance ba jébbal ko waa sapeur pompier Abdoulaye Ndiaye ngalgou daal mëbët ma mu amoon ci bagage yi mu doxoon Demba Diop si doxal na ko ci doxalin bi gën a rafet Demba Diop si la ko Abdoulaye Ndiaye ngalgou santoon ca bagage ya def na ko defun bu rafet wax fa wax yu rafet diggante Demba Diop si ak Abdoulaye Ndiaye ngalgou nanu déggul lan lañ fa wax. di nuyu Cheikh Bass di nuyu kilifa yi fi toog yëpp di nuyu famille mouride bi yëpp sans exception di nuyu sëriñ yëpp damay wax toujours ne ragal péete day xañ nit ñi wërsëg mais nag lu ma nuyoo naa nuyu soxna Fatou sama nuyoo bopp man nit ku nekk ak ki la yàlla boole sama xarit la yàlla moo ko def du ci man du ci moom kon damay sant yàlla ñuy def manifestation bi fii ci kër teewul nag sëriñ bi fi nekk yëpp ñi sant Mbàkke ñëpp aju ci kër gi Mbàkke rek ku aju ci sëñ Tuubaa rek sëriñ laa la ndax man taalibe laa def sama nit nag boo defee sa bopp taalibe doo xool wala ba da ngay nekk taalibe man taalibe rek la loolu la ma yàlla defal maa ngi ciy sant yàlla bu baax a baax di wax nag tey lii ñu fi dajale dara gënu ko rafet ci àddina mooy ñi nga xam ne nit ñi fàtte nañ leen nga fàttaliku leen ndax dañuy wax naan nit bu génnee àdduna rek dañ naan génn na àdduna kii génn àdduna nag ça veut dire que bu ñu defee semaine sax nit ñi fàtte ne génn na àdduna yàlla moo koy def ci xelu nit ñi yàlla moo bindee nit noonu doomu aadama noonu mais nag ñu fàttaliku ne ñoom it dañu am loo xam ne ay bëgg-bëgg la kii mottali oto bi corbillard bi pour mottali bëgg-bëggu nit koo xamee ni bëggoon na bu génnee àdduna ñu yóbbu ko Touba te fekk amul moyen yàlla def ñu joxe oto bi pour bu ñëwee la ma waroon frais pour dem yàlla dimbale ñu frais ko loolu la Abdoulaye Ndiaye dal ça veut dire que tuyaaba bi nga xam ne moom lañ ci war a def tuyaaba boobu yàlla moom la koy dundal lii dafa nekk loo xamee ni da ngay liggéeyal yàlla te kenn du ci mun tous bu la neexee dina la fay bu la naxaree dina la fay kon nag ngeen jàpp ni li Abdoulaye Ndiaye daf ko defal ay nit yoo xamee ni que ñu néewu doole lañu amuñu moyen mu fàttaliku leen ne bés bu ñu demee ba nga xam ne soxla nañu loo xam ne seen yéene la woon te mënuñu ko mottali man Abdoulaye Ndiaye ngalgou man ma mottali leen seen yéene loolu la def nii kon dañ koy sant bu baax a baax ndax kenn ku ne bëgg nga li nga xam ni moom nga yéene bi ngay dund ñu mottali la ko sa ginnaaw ndax buñ la ko mottaliwul sa ginnaaw it fa nga nekk doo tàll yal na yàlla defal ko jàmm yal na yàlla defal ko sutura yal na ko yàlla yokk yal na ko yàlla defal fanu gudd ak wér yal na yàlla def mu nekk li muy wut ak la nga tànnaloo tey yal na yàlla def barke ka la tax mu toog di ko liggéey yal na ko yàlla defal barke nit ku baax bu defee lu baax dañ koy sant parce que lu baax la loolu laa gëm kon nag jàppale di Abdoulaye Ndiaye ngalgou seen doom la seen xarit la seen àndandoo la seen bëgg-bëgg la jàppaleen ko comme ngeen ko war a jàppale nit ku nekk da ngay fexe ba ëllëg li nga bëgg si sa njaboot boo doxee ñaari tànk gis ko communauté mouride Abdoulaye Ndiaye ngalgou li mu def li mu ci mën a dolli mooy lenn rek ñun administration lañ yor boo leen jëlee chauffeur maire bi fay loolu daal laa mën a mottali di li mu def ci oto ndax nag bu defee dara war na kenn ku nekk war nga dugal sa participation ñun suñu participation ci côté boobu lañ koy def vraiment ñu ngi koy sant di santaat ñëpp di sant communauté mouride bi yëpp di leen wax ne seen doom la jàpp leen
nit ki bu la defalee boo amee doom ju baax dangay fexe ba lu mu ne nga nekk lu mu soxla nga nekk ca loolu mooy àddina waaw yal na yàlla defal jàmm. amiin yal na yàlla defal sutura en tout cas imam seen oto yi nii lii mooy kayit oto yi caabi wota gaa ngi nii leer na merci jërëjëf sëriñ Cheikh Bass jarul yéen a ko moom seen oto la doon naa leen ko affecté naa leen communauté bu moom moom caabi jaa ngi noonu oto baa ngi nii ñii nga xam ne daf leen dimbale ngir jàkk ji jox naa leen 5 tonnes ciment man naa ci teg 2 tonnes ciment teg leen muy 7 kon nag muy affaire baa ngi noonu 7 bi dugal na loxo maa leen di digal di leen sant di leen wax lépp yëpp di nuyu waa Sénégal di am kontaan tey en tant que maire de la ville de Tivaouane geste bu rafet bi nga xam ne moom la Abdoulaye Ndiaye ngalgou def après les élections municipales mu joxoon ñu ñaari ambulance ñaari corbillard ak ñaari camion mbalit bi ñu demee nag waxtaan on s'est rendu compte ni hôpital bi amul woon ambulance ñu ne kat poste de santé bi bu Massamba Sarr la ñu affecté benn ambulance kon nag ñu jàpp ne ambulance bi Abdoulaye Ndiaye ngalgou moo ko may Tivaouane moo ko may commune Tivaouane jël ko teg ko ci loxo centre de santé yi bu Massamba Sarr mu gudd mu gàtt waxtaan bi ci lii rek la remise de clé la ambulance baa ngi nii ngeen jàpp ne waa Tivaouane am ngeen ambulance bu baax bu bees te Abdoulaye Ndiaye ngalgou moo leen ko may ñu ngi koy gërëm di ko sant ci geste bi mu def ndax geste bi mooy wan ni que bëgg na Tivaouane xam na problème mu Tivaouane te mi ngi ciy dox te lu mu ci am mi ngi ko ciy def kon ñun dañ koy sant ci loolu mu def geste bu rafet boobu nga xam ne lii day dem directement pour les populations de la ville ndax ambulance xamul ku far ak ku far ñëpp la yemal ku feebar la xam feebar nag ñëpp lay dal kon nag bu xasee ba jox la ambulance bu ni mel kon da ngay sant yàlla xam ni kat jox nañ la loo xam ne bu ëllëgee dina mën a servir l' ensemble des Tivaouanois yi nga xam ne ñoo fi nekk ñu ngi koy gërëm di ko sant si loolu jërëjëf.